yeeg Modou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf général Mbaye Cissé mooy léegi chef d'état-major général des armées semga l'observateur mi ko xëy ci xëtamu njëkk ba dañuy wax ne démb la dogal bi wadd mi ngi ñuy wax yenn yi mu xam ci jaar-jaari semga bu bees bi spécialiste la ci wàllu artillerie ci wàllu sécurité ak ci wàllu défense moom général Mbaye Cissé l'observateur nee nañu mi ngi ak bopp ak i bagage yu ko mën a may mu doxal l'armée bi ñu ko dénk enquête dina kay bind ci xëtamu njëkk ne ab crack la ñu jox ne ko doxalal bi muy am fukkeet ak ñaar maanaam 12 ans ci la tàmbali ci Prytanée militaire fa la jaar kan mooy général Mbaye Cissé Soleil national moo ko xëy di laaj ci xëtamu njëkk ci page 11 am mu indi ay tontu ci laaj fu mu juddoo fa mu jugee fa mu jaar ba ni mu wutoo tey ji général Cheikh Wade lépp ngi ci yéenekaay bi yéenekaay beneen bu mu nekk moom semga bu bees bi mooy Le Quotidien li journal bi bind mooy Macky Sall changé na étoile Mbaye Cissé wuutu na Cheikh Wade moom Cheikh Wade mi ne woon semga te ñu rënk ko jamono ji Le Quotidien mi ngi ñuy xamal ne mooy officier bi gën a gradé ci l'armée Sénégal Sénégal tàggooguñu ak coowal xuuree xala maanaam pare guñu ci waxi Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko Sud Quotidien xëy ñu xamal ne défendre Ousmane Sonko ña nga ca prolongation yi démb lañ doon conférence de presse ba xamle fa ne li ñuy ragal moo di ci appel bi parquet bi def Mame Mbaye Niang def ko ñu jaare ca ba sànk seen client bii di Ousmane Sonko ci naka ñu ne mooy bu parquet bi yokkee peine bi jëlee ko ci 2 mois avec sursis yu mu nekk yóbbu ko ci 3 mois avec sursis wala lu ko ëpp bu boobaa mooy Ousmane Sonko dafay faxasu ci élection présidentielle 2024 yi journal lay fa nañu avocat yu Ousmane Sonko yi ñoo ngi yëglu di alerter l'observateur nañu li ñu ragal nee nañu mooy gaay yi ñu ko séqal am leneen lu ñu làq ci ginnaaw appel bi Vox Populi nañu bukki bi fi màttoon Khalifa Ababacar Sall moom la ñuy bañ mu màtt seen waaji di Ousmane Sonko témoigné nañu appel bi parquet bi def ak appel bi Mame Mbaye Niang def ay appel la yoo xam ne mën nañoo jural Ousmane Sonko musiba mu rëy léegi ko nañu te nag luñ ci xamul moo di Mame Mbaye Niang mayil Ousmane Sonko fu mu yàgg ak nakam ab huissier de justice la ko yónnee ngir mu fay ko xaalisam bi mu di 200 millions yi yónnee na ko jox li ñu naan signification de jugement it léegi ko nee nañu Mame Mbaye Niang yónnee na ko njiital parti Pastef li démb ca la Yankhoba Diattara demoon seeti Idrissa Seck ca këram bés bi le jour xëy di ñu wax la xew ca seen gise ba ministre des sports bi di Yankhoba Diattara nee na moo fa demoon ngir doon wax Idrissa Seck ne ko ginnaaw tekki na ndombal tànk li mu ko takkaloon ci biir parti réew mi léegi na wax njiit réew mi Macky Sall mu jëlaat ndombal tànk ministre des sports bi mu ko takkal ndax loolee mooy cohérence nekku fóotal mbëtt roccil bar waaye nee na Idrissa Seck nangul démission ba ci xët mu njëkk journal lay fa ba tey moom Yankhoba Diattara ma ngi fay wax ne président Idrissa Seck dafa jàpp ne dama fauté sanctionné na ma nangu naa ko Tribune bind ne kii di Yankhoba Diattara soldé ay comptam moo ko yóbbuwoon ci kër bàyyim Idrissa Seck démb lëmata nañu Macky Sall ak Idrissa Seck ci ak féewaloo ci la ñu jëm te yàggatul ci seen diggante ñoom ñaar muy njiit réew mi ak njiital réew mi Idrissa Seck ak Macky Sall Walf Quotidien mi ngi laaj ana ku ci amee kàddu gu mujj gi wax teel mujjee rafet la wala fi wax journal Tribune nañu moo taxit Maïmouna Sissoko Khouma coordinatrice bu mouvement des enseignants républicains moom ak ñi mu àndal ci kuréel googee di mouvement des enseignants républicains àddu nañu ci tension politique bi am ci réew mi ak syndicat jàngalekat yi bëgg a perturber njàng meek njàngale mi journal bi nañu cim ndajem ndogu mu ñu woote woon fa la ñu rappeler à l'ordre yenn syndicat yi ba noppi nag sàkku ci état bi mu teg ay daan maanaam ay sanction ñii gerew bu ñu tegul fenn faneen mu di ca Kayar ak ca Mboro ay wa fa am source ci la xëy ubbil yéenekaay bi journal bi nee nañu fitna kur mool ya di rayante ci seen biir te politiciens yi ci réew mi ba léegi amul kenn ci ñoom ku ñu dégg mu yee yàbbi ci journal bi nañu boo jëlee waa APR ñoom loo leen wax lu dul waxi 3e mandat bu Macky Sall duñ la ca tontu mool yi Kayaar yeeg yu Mboro yi di rayante seen ngañ nekku ci Idrissa Seck mi jiite conseil économique social ak environnemental nga xam ne kenn waru ko foon a jiitu moom talul dara lu dul nu mu yëkkatee Macky Sall ba toog palaasam soit dolli ñu ci ne du Ousmane Sonko du Déthié Fall du Khalifa Ababacar Sall mbaa kenn ci ñoom ku ca wax waa parti démocratique Sénégal ñoom yéenekaay bi nee nañu ñëpp leen tane ndax ñoom dara ñoru leen lu dul nu Karim Wade mën a bokk ci élection présidentielle 2024 yi patak noppeek muqak tekk gi politiciens yi wane ci la xew ca Kayar source ni mu ko jàppe mooy silence coupable